asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi nekk ci xuraasul iraada yëpp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ñoo ngi nuyu Serigne Abdou Latif, ñoo ngi nuyu Serigne Amsatou Lay Touba, ñoo ngi nuyu Serigne Moustapha Guèye Côte d'Ivoire, ñoo ngi nuyu Serigne Jibril Guèye Diourbel, Serigne Massayer Mbuub Guédiawaye, Serigne Mouhamadoul Habib Jaxate al imam ak alhaji imam Jaxate ma ca dëkk bu mag ba ca Jaxate. ñoo ngi nuyu Serigne Cheikh Diop, ñoo ngi nuyu Serigne Abdoul Baaxi, ñoo ngi nuyu Baye Cheikh Lo sama baay, ñoo ngi nuyu doomam jooju sama doomu baay di ci may faral di téléphoné. ñoo ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn. tey nag ci maw'isa wa irsaad la ñuy dem. dañoo xëy na kese ba léegi nekk ci ay liggéeyu kër waaye du dara. léegi nag dañuy dem ci waxi Abdullahi wa Xadimu Rasulihi di Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul. muy nettali ci bi yàlla bindee dee. jaamab yàlla ba di jëwriñu yonent bi ñu gën koo xam ci Cheikh Ahmadu Bamba nee na lamma xalaqallaahu l-mawta xajaba'u an il-xalaa'iqi bi alfi xijaabin wa asamatuhu akbaru min alsamawati wal ard wa qad shudda min almawti bi sab'ina alfi silsilatin kullu silsilatin tuluha masiratu alfi aam laa yaqrabu almalaika wala ya'lamuna makanahu illa annahum yasma'una sawtahu fi kulli yawmin wa waqtin wa sa'atin. jaamab yàlla ba di jawri ni yonent bi nee na ba yàlla bindee dee, maanaam jëmmi dee ci boppam lii rey nit ñi tudd dee, ba ko yàlla bindee da ko sànge million yi kiiraay. alf mooy million, ndax junni ba muy junni moo di million. alf moo di million. ba yàlla bindee dee daf ko muure million ci ay kiiraay. dee ci boppam ab réyaayam moo gën a màgg asamaan ak suuf. dee ci boppam ña nga ko yeewee juróom-ñaar fukki junni càllala gu nekk ab guddaayam mel na ni nga dox junni at. fa ko yàlla denc malaaka yi gisuñu ko, jegewuñu ko, xamuñu fu mu ne. waaye nag bis bu nekk dañuy dégg kàddoom, waxtu wi nekkit dañuy dégg kàddoom, saa su nekkit dañuy dégg kàddoom. qaala alayhi salaam falamma xalaqa allahu taala aadama fa salata allahu alayhi malakal mawti qaala al malaku ya rabbi wa mal mawt mu ne yonent bi nee na ba yàlla bindee aadama dafa daal di jal malakal mawti ci moom. malakal mawti nag booba xamul liy mawt, te yàlla bind na mawti denc ko foo xam ne kenn xamu ko. ba yàlla nee nag Asraayil yow mi yaay malakal mawti, moom ci boppam dana yaa rabbi wamal mawtu xamagu ko di. ba malaaka mi war a yor dee ne yàlla lan mooy dee. fa amara laahu taala alhijaaba binkishaafin fankashafat wartafaat
hatta ra'aul malaikatu kulluhum ajmauna. Israil mi nga xam ne Israil mi nga xam ne mooy Israil mi nga xam ne mooy malaaka mi rey nit ñi ba ko yàlla ne Israil mu ne ko labbayka ya rabbi mu ne ko aadama mi nag bind naa ko teen foo mu dee xam nag yow yaa ko yor. da ko ne waaw lan mooy dee bindoon na ko di mu daal di muri nag millions yi kiiraay ya yépp ba mu firee koo ne dëng nag léegi yàlla daal di wax malaaka yi ne leen unzuru asal mawta fa nazaru kulluhum qaala lahu taala lil mawti tir alayhim wanshur ajnihataka waftah aynayka falamma taara alayhim almawt nazara almalaikatu ilayhi wa tahayyaru wa waqa'u makhshiyan alayhim alfa amin. ba yàlla génnee jëmmi dee malaaka yi gis ko ñoom ñëpp yàlla def ne dee fiir sa laaf yi ngannaaw tiim leen xullil sa bët yi ne leen xaj ji ñu xool la. ba dee firee laafam ba naaw ba tiim leen malaaka yi gis ko dañoo tiit ba xëm junni at yoo xam ne malaaka yaa ngi xëm ndax ñàng gi nga xam ne moom la dee ñàngee. falamma afaqu qaalu ya rabbana ma xalaqta xalqan a'zama min hadha al xalq. ba malaaka yi xamee junni at ci gis gi ñu gis jëmmi dee ba xetti dañu ne yàlla yow day sunu boroom binduloo mbindeef moo xam ne moo gën a màgg mbindeef mi. qaala lahu taala ana xalaqtuhu wa ana asamu minhu wa sayasuuqu kullu maxluqin. yàlla ne leen déedéet man mi bind dee maa gën a màgg dee waaye nag képp kuy mbindeef moo xam ne bind naa la rek la nga mos dee. ba loolu yàlla daal dina yaa Asrail xus'u faqad sallatnaaka alayhi. dee nag doon jëmm joo xam ne kenn mënta misaal ak màggam ak réem ak ñàngam. yàlla na Asrail acca jàpp ko téel yow laa ko jox. Israil ne ko yaa ilahi bi ay quwatin aqusuhu fa innahu a'zamu minni. Asrail ne ko yow sa borom gan kàttan laay mën a jàppe jëmm ji kat moo ma ëpp moo ma fàpp. fa ataahu llahu taala quwwata samawati wal ardin summa akasahu malakul mawt fa sakana fi yadihi. yàlla daal di jox nag Asrail dooley juróom-ñaari asamaan yeeg suuf si yëpp mu daal di ko ne nikk tee dee ne nugum ci ay loxoom. waaye dee yemu ci dee def ne yàlla sa boroom doo ma bàyyi ma wax ak mbindeef yi benn yoon ma def benn discours rek wax ko mbindeef yi benn yoon. qaala al mawtu ya rabbi asin lii ata unaadiya marratan fa asina lahu rabbahu fa naada al mawtu bi a'la sawtihi. ba deene yow sa boroom doo ma jox ndigal rek ma xaacu wax benn yoon wax ak mbindeef yi nga xam ne bu ma waxee ak ñoom jeex na sama xutba boobu ci laay yem dootuma defati beneen. yàlla ne ko acca waxal ak mbindeef yi
dee daal di taxaw ca minbar ba yëkkati baatam wax ca kaw ne anal mawt alladi yufarriqu bayna zawji wa zawjati anal mawt alladi yufarriqu bayna al ummaati wal banaati anal mawt alladi yufarriqu bayna al abnaai wal aabaa'i dee daal di yëkkati kàddoom daane man de maay dee maay kii tàggale jëkkër ak jabar man de maay dee maay kii tàggale diggante ndey ak doom man de maay dee maay kii tàggale diggante doom ak baay anal mawt alladi yufarriqu bayna kulli habibin wa abibihi anal mawt alladi yufarriqu bayna al axi wal uxti anal mawt alladi aqru qawiyu min bani adama anal mawt alladi uammiru qubura anal mawtu alladi uxarribu duyura dee ngi xutba de ne man de maay dee maay kii fekk ñaar ñi soppante ma taqale leen man de maay dee maay kii fekk diggante mbokkam ak mbokkam mu jigéen ma tàggale leen man de maay dee man mi nga xam ne doomu aadama lu ci waay am kattan bu ma la jàppee ba ne la nuus danaa la not man de maay dee maay ki nga xam ne maay sañ ci xabru ya te maa koy dundal ako nit man de maay dee allati yuxarribu duyura wal xusuura anal mawt alladi yatlubukum walaw kuntum fi burujin mushayyada wala yabqa maxluqun illa yasuuxuni deene man de maay dee maay kii taskri man maay dee maay kii mabbu tabax yi man maay dee maay ki leen di wër ci ngeen nekkoon ci ay nguna yu ñu kaste ay blende sax dinaa leen fa fekk kenn mënta des ci mbindeef yi lu dul ni di nga ma mos fa isa nasala al mawtu ala baabi ahadin qaama bayna yadayhi ala suratihi summa taqulu nafsu man anta wa ma turid fa yaqulu ana al mawt allati ukhrijuka min ad-dunya wa aj'alu awladaka yatama wa zawjataka armila wa ma laka mawrusan bayna warasatika alladhina la tuhibbuhum fi hali ayatika fa innaka law lam tuqaddim illa khayran li nafsika la kaana khayran laka yonent bi nee na dee bu ñëwee ci buntu doomu aadama day indi jëmmam maanaam bu dee dikkale sax gay gàddikal jëmmi Cheikh Gueye ci boppam la koy indil moom ci boppam jëmmam lay ñëwee ci moom su ñëwee bakkan ba ne ko yow yaay kan ak looy wut mu ne ko man demaa di dee man maa ki nga xam ne maa la nar a génn ci àddina man demaa ki nga xam ne maa nar a def sa doom yi ñu nekk ay jirim man demaa ki nga xam ne tey jii laay def sa jabar mu di jërmel dootu amati jëkkër man maa ki nga xam ne tey jii maay def sa alal ñeneen doon lu ko ñoo xam ne bi ngay dund sax bëggoo leen a gis ak bët bu fekkente ni nag jiitaloo dara lu jëm alaxira pareel ca xam ne tey nga fi jógee fa ida samia an nafsu zalika hawala wajhahu ila alhaiti fa yara almawta qaiman bayna yadayhi fa hawala wajhahu ila janibin ukhra fa yara almawta qaiman bayna yadayhi fa yaqulu almawtu alam ta'rifni ana almawt alladi qabattu ru'a awladika wa walidika wa anta tansuru wa ida aqastu ru'aka lam yanfa'ka alyawma ahadun min aqaribika wa ikhwanika wa awladika ana almawt nee na bu ko defee bu ko waaji ne jàkk xam ne kii mooy dee day wëlbati kanam nga jëmale ko ca miir ba féete la bopp ba ca miir ba fa miir ba féete ca kaw lal ba waaye bu geesoo foofa it
day fekk jëmm ja taxaw fa ne ko may dee wet gu mu xool ci néeg bi wala place bi jëmm jooju lay gis mu naan ko hey xanaa xamoo ma man de maay ki nga xam ne maa jëloon sa ruuxi dee sa ruuxi doom ya deeya man de maay ki nga xam ne maa jëloon sa ruuxu waajur ba muy dee ngay xoolee su ma jëlee sa ruux gi ñii la war di coow kenn mënu ci dara du sa jegeñaale du sa mbokk du sa doom anal mawt allazi afnaytu alquruna almaadiya qarnan ba'da qarnin aksara minka maalan wa awlaadan wa quwwatan summa yaqulu lahu malakul mawti kayfa ra'ayta dunya dee nga ca xutba ba de di nettali ni mu nar a jaar ak nit ñi te booba yàlla bindagul doomu adama dee ne bis bu ma dikkalee nit mu xool wet gu nekk gis ma ne ko yow xanaa xamoo ma sa doom yee jiitu woon dee maa leen reyoon yow xanaa xamoo ma sa ñaari waajur maa leen reyoon yow xanaa xamoo ma tey jii bu ma jëlee sa ruugi ñii la wër di coow kenn mënu ci dara mbokk jegeñaale doom tus xanaa xamoo ne maas yi fi jiitu woon maa leen jëloon maas par maas ñooña ñoo la ëppoon alal ëppoon lay doom ëpp la doole su ma yaqulu malakul mawt kayfa ra'ayta dunya foofa nag la malakul mawti di doge dee ca xutba ba ne ko moo dee yow noo xame noo gisee àddina fa yaqulu lahu ra'aytu makkaratan wa xaddaara summa yaqulu lahu li dunya kallimi fa taqulu dunya ya aasi ama tastahyi anta ina asnabta walam tamna min almaasi innaka talabtani walam tufarrix halalan min haramin in kunta tazunnu annaka la taxruju min addunya ay ata fa ana bari'un minka wa min amalika malakal mawti daal di ko ne moo dee yow noo gisee àddina mu ne ko xanaa makkaaratan xaddaara borom pexe yi bon la te day wone yàlla daal di wëlbati ko ne àddina waxal ak ñi nga xam ne dañuy génn àddina duniya daal di wax leen ne yaa aasi amma tastahyi anta ina atnabta walam tamna min almaasi innaka talabtani walam tamtani min almaasi innaka talabtani walam tufarrix halalan min haramin duniya ba ko yàlla wax looyee daf ne doomu adama ay yow doomu adama yow mooy katab yàlla bi xanaa doo am kersa jamono ji ngay mooy yàlla ndax doo rus lan moo tax doo bàyyi ak mooy yow doomu adama yaa ngi may sàkku man àddina ba tàqale woo lu dagan li ak lu araam li yow doomu adama dangaa yaakaaroon ne doo génn ci man àddina munta nekk selang lu naa ci yow bis ni ki tey da ngay génn ca bitti bàyyi àddina te booy dem itam mboolem li nga amoon fi nga koy bàyyi dara doo ko fi yóbbu wa tara malaka xad waqa fi yadi xayrika àddina ne yow aji dee ji jamono ji ngay dee da ngay gis sa alal ji nga moomoon mu nekk ci loxoy ñeneen ndax da cay nekk rek yem ci déedéet booy dee ba sa alal nar a nekk ci loxoy ñeneen sa alal dina wax ak yow ne la yaa aasi kasabtani bi xayri aqin walam tatasaddaq biya ala alfuqaraai walmasakini alyawma qad waqatu ana fi yadi xayrika nee na bu nit di génn àddina
alal ji de la jëloo ñu ne ko yow mooy katabi yàlla bi ba nga may wut man alal wutoo ma ci yoon saraxoo woon way ñàkk yaag miskin ya waaye gis nga tey rëcc naa la maa ngi ci loxoy keneen ku du yow mu ne loolu mooy waxu yàlla ji mi wax ne la yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata llaha bi qalbin salim loolu moo tolloog yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata llaha bi qalbin salim bisub dee alal amul njëriñ bisub dee doom amul njëriñ lu dul alal joo def ci yoonu yàlla mbaa doom joo yar ci diine bisub dee xol bu bokkaaliwul yàlla rek moo am njëriñ bu ko defee jamono jooju nag kii dee foofa lay waxee rabbi rji'uuni la'alli a'malu saalihan fiima taraktu fa yaqulu lahu taala kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha kalla idaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saa'atan wa yastaqdimuuna nee na bu nit eggee nag ci alal ji di ko tàggu ne ko yaa ma wutoon te wutoo ma woon ci lu dagan saraxe woo génne woo asaka defoo lu baax tey nag maa ngi lay bàyyi ndax yow da ngay dee te doo ma yóbbaale maa ngi seeti keneen loolu mooy yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata llaha bi qalbin salim am nañu yaakaar ne nit ki day dee ba dem alaxira doo di wax rabbi rji'uuni déedéet jamono ji muy sukuraat te gis ne nekkuloon ci njub foofu lay waxe ne rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fiima taraktu waaye yàlla teg ma bàyyi delloo ma su ma delloo dinaa def lu baax te la ma bàyyi yàlla ne déedéet loolu kàddu gu muy wax dong la waaye bu dee dikki amul tardement heure luñ ko may deesu jiitu bare ko te jotul waaye deesu day naagal ginnaaw bu waxtoo jotee dee rek suma yaxusu ruuhahu fa in kaana mu'minan fa ala saadati wa in kaana munafiqan fa ala shaqawati qaala lahu taala kalla inna kitaaba al-abraari la fi illiyin wa qaala kalla inna kitaaba al-fujjaari la fi sijjiin nee na su boobaa la ñuy daal di jël ruuga su dee ku gëm yàlla ku baax ñi daal di ko yóbbu ci texe bu fekkee ndaa weddi mbaa mu di naafiq nag ñu yóbbu ko ci texe di yàlla nee na kalla inna kitaabal abraari la fi illiyina gaa yi nga xam ne dañoo baax topp ndigalal yàlla bàyyi ay tereem illiyina la seen ruuga jëm ak seeni jëf waaye gaa yi nga xam ne dañoo kàccoor topp tere yàlla bàyyi ndigalam seen ruuga ak seen jëf si jiin la jëm abdullahi wa xadimu rasuli yi moo ko wax ca lan ma ngi ko wax ca silkul jawaahir léeg-léeg nga gis nit génn àddina ñee ngay yuuxu ñee di walla xaacu ku nekk naan woy man fu ma jëm woy man torox naa woy man yàqu naa noo mën a yàqoo te ki la jagaloon ne fi noo mën a toroxe te ki la doon teral ne fi Tabaraani nettali na ci Kabir ak Abu Naim ñu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam nadara ila malakil mawti yawman inda ra'si rajulin min al ansari fa qaal ya malakal mawti irfax bi saa'ibi fa innahu mu'min fa qaala al malaku tib nafsan wa qarra aynan wa'lamu bi anni bi kulli mu'minin rafiq wa'lam ya muhammad anni la aqbadu ruha ibni adama wa'lam ya muhammad anni la aqbadu
ru'a ibni adama fa isa saraka sariqun min ali daari qumtu wa ma'i ru'uhu fa qultu ma asa sura wallahi ma zalamna'u wala asbaghna ajalahu wala sabaghna ajalahu wala sta'jalna qadrahu wa ma lana min qabdihi min dhanbin fa in tardaw bima suni'a tu'jaru wa in tasqatuna ta'samu wa tawassaru wa inna lana indakum awdatun ba'da awda fal asar al hasar. léeg-léeg nga gis nit ku génn àddina ñi di ko suuli ñee ngay walla xaacu ñee di tëb di dal ñee di yuuxu ñii di woo alkande ñee di woo yàqute waaye Tabaraani ak Abu Naim nettali nañu nee nañu yonent bi daa ma sa ñëw ci génn kër ci waa Ansaar fekk muy sukuraat fekk malakul mawti taxaw tim ko yonent bi ne ko malakal mawti ndànkul ci sama waa ji di sama àndandoo ndax moom kat ku gëmoon yàlla la. malakal mawti ne ko bu yeboo na sa xel dal bu yeboo na sa bët dalale xamal ne man képp ku gëm yàlla su may jël sa ruu danaa la yërëm waaye Muhammad na nga xam ne man day danaa jël ruu ak doomu aadama bokk ya nekk fa di yuuxali ko aka jooyoo fa seen baat joti ma daal di na ko kat tit gàddu ruu ga génn taxaw ci ëtt ba ne leen lii lan la lu ngeen di yuuxu nii man toojuma ko rëyuma ko te rëyam jotut waaye bi deewam jotee nag danaa ko yóbbu moom dama ko yóbbu de loolu moom mënu leen ci dara yóbbu gi ma yóbbu ru gi tamit aw ma ci benn bakkaar waxtoo ma jot yàlla yebal na ma jël si naa ko mu leen ci tus su ngeen ci àndee gërëm lu nag ci li yàlla def yàlla fay leen su ngeen fi nekkee nag di mer ak saalite ka yuuxaloo ka wala xaacu nag da ngeen di ami bakkaar dong waaye tey ma yóbbu ko par la force kenn mënu ci dara te nag duma yem ci loolu danaa del siwaat te dinaa del siwaat damay ñëw rek di ñëw bu yóbboo ngeen moytuma de yéen ñi fi toog di coowaloo nii bala maa bàyyi yéen yépp laa yóbbu duma fi bàyyi kenn. ndeysaan maa ngi gis Serigne Moustapha Mbaye ñi di ko denc ci ci écran bi am na ku yuuxu di yuuxu ba ñu ngi ko leew mu mel ni ab niiw waaye malakal mawti mu ngi ko naan waaye yow loo yuuxu nii ndax man dama tooñ ndax Moustapha mi dama ko tooñu ma ko de waxtoo ma jot ma jël ko moytuma danaa del si waat ñay jàng xasida yaag ñay jooyoo ca bunt armeel yaag ñay sangak ñay julleeg ñay gas pax yaag ñay yenn di suuli ak sax gi mi toog ne da leen di jiima waar malakal mawtee ngi pare de kenn ku ci nekk sa waxtoo jotut waaye bu yóbboo ñu jooy suñu bopp ndax ku sa dee jot mu jël si la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wala alihi wa sahbihi sallim loolu seeti leen ko ci silkul jawaahir fi axbaari sarair bi seexul xadim alayhi ridwanullahi taala baaxil xadim